seen cabine Serigne Abdou Khoudous Faye ñoo leen doon may seen série Aïcha ak Maya. Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam. ca yàlla mu nekkoon lu doy waar lool xew-xew boobu doxoon ci diggante Aïcha ak Demba ak rakkam Jaynaba ak xale bu góor bu doy waar boobu di Omar ñëw wax ay waxam teg ay tuumaam ki nga xam ne mooy Aïcha waaw tuuma yi nag moom dafa yenu maana ndax bi nga xamee ne Aïcha mbéj na ko Omar mépp nar koo dóor Demba dox seen diggante mu indi fa coow noonu la Aïcha daal di waxee ki nga xam ne mooy xale bu góor boobu di Omar ne ko da ngay fen waxoo dëgg yow soskat nga bi nga xam ne Aïcha commencé naa wax ki nga xam ne mooy Demba ki nga xam ne boog mooy Omar mu xale bu góor boobu daal di avoué ne xaaral moo génne preuve bi wane ne li ma wax dëgg la noonu la daal di génne ci téléphone am benn vocal benn audio boo xam ne dafa mel ni Aïcha moo ko wax moom dafa génne audio bi daal di koy teg nga xam ne nit ñi gisuñu audio bi mais dégg nañ voix bi dégg kàddu Aïcha muy wax comme si moom pare woon na pour ñëw ci rendez-vous boobu di ko wax xaaral dinaa ñëw su ma ñëwee tey di ngeen kontaan affaire yooyu nga xam ne Demba moom bi mu ko déggee dafa mel dañ ko dóor bal ci bopp addunaam yëpp moo tukki mu am déception bu rëy xale bu góor boobu di Omar daal di mel ni ku kontaan daal di ree rek daal di génn bàyyi leen fa noonu nag Demba daal di mer lool daal di téye bopp bi jaxle lool boppam tëju jamono yooyu Aïcha ngi jooy rek lëng rakk ji jaaxle na am na kersa sëgg na fi mu taxaw waaye ma ngay tàppal Aïcha di ko dëfal ndax jooy yu métti yooyu nga xam ne sëram moo ngi koy jooy noonu nag Demba daal di wax Aïcha ne ko yow Aïcha bett nga ma de Aïcha yow lii noo ko mënee Aïcha lu tax waxoo ma lii yëpp depuis le début Aïcha daal di koy xool ne ko kon Demba gëm nga li kii di wax kon dangaa gëm li kii di wax noonu Demba ne ko su ma ko gëmul lan laay gëm léegi jox ma raison mais baat bi ma dégg sa baat la yow est-ce que am nga loo ma mën a wax Demba daal di ne soo non lii du dëgg waaye noonu la Demba daal di jugee rek wéyal aw yoonam daal di dem noonu Aïcha ne ko Demba da ngay dem Demba daal di fel loxo bi dem mer lool nag Demba yoon bi yëpp xamul ci lu muy nekk ba muy ñëw kër Aïcha sax fekk na amoon na oto waaye àndaalewul oto bi ndax oto boobu sax da ko doon nëbb Aïcha mais oto bi nga xam ne moom la ko Maya jëndal muy oto bu rafet bu bees tàkk waaye Demba dafa daal di jël taxi ñibbi këram jamono yooyu Aïcha ngi jooy dugg ci biir kër gi nekk ci salon bi moom ak ki nga xam ne mooy rakkam boobu nga xam ne njaay mi ñu doon def sax dañ ko mujjee arrêté jour boobu rakk ji bi mu ko mayee ndox mu naan moom moo mujj dem ca place ba ngir àggale njaayam su ñëwee waxtaan ak sëram rakk ji nag nga xam ne moom mooy Jaynaba nit ku dal la te nit ku méfier la maanaam nit koo xam ne dafay méfier wu daal dafay ñaaw njort gaaw la gëm dara moom mbir tànk demul ba am lu ko leer nañ du gëm tax na nag moo ngi ñaari xel ndax Aïcha moo def lii war a defut lii noonu la ki nga xam ne moom mooy Demba wéyal aw yoonam ba àgg këram bi mu àggee moo ngi fekk yaayam ak tàntaam ci salon bi ñu toog mu nuyu leen nuyu bu gàtt daal di wéyal rek dugg néegam tëju yaay ji ak tànt ji jaaxle lool ñu daal di xoolante ñoom ñaar ne waaw lu xew tànt ji ne man de jaaxle naa sa Demba de moom ay problème da ko bëri leen nag Demba kañ la daan ñëw du ñu romb du ñu nuyu bu gàtt bi ngay wax ak moom faalewu la noonu yaay ji ne xaaral ma jug xool lan moo xew bi mu ñëwee ubbi bunt bi gis ne da ko crochet mu woo turu Demba ay yoon Demba faalewu ko noonu Demba tëju 24 heures Demba génnul añ suur naa reer suur naa ba ndekki ñëwaat mu ne suur naa noonu nag yaay ji jaaxle trop jaaxle lool moom ak tànt ji ba dañoo mujjee woo ki nga xam ne mooy xaritu Demba bi di Ars ngir mu ñëw waxtaan ak xaritam noonu nag bi nga xamee ne Ars ñëw na ba agsi daal di jaay ci tur Demba ni ko man la Ars tijjil ma noonu Demba daal di koy tijjil ki nga xam ne mooy Ars bi mu duggee mu gis Demba bët yaa ngi xonq cur mel ni koo xam ne dafa doon jooy lu bari noonu Demba daal di koy wax ne ko man sax dama la soxla woon dama la woo ba sonn jotuma la
as ne ko dama génnoon dama bougé woon loolu moo tax mais sa yaay bi ma woowee expliqué ma cas bi ci laa daal di ñëwee lan moo xew noonu Demba ne ko tëjal bunt bi noonu ki nga xam ne mooy as daal di tëj bunt bi mu ne ko sama yaay ak sama tante boo gisee cette fois-ci waxuma leen sama problème mooy que dañuy dundee ak man la jamono ñu toll nii dama gis intérêt la ñuy dundee ak man ndax dañoo jël xale bu jigéen boobu di Maya teg ko bëgguma koo buux te man bëgguma ko te man Aïcha laa bëgg loolu nag moo tax te yow yaay sama xarit boo xam ne yow lu mën a xew da nga may comprendre donc moo tax man ma préféré pour waxtaan ak yow noonu xarit bi daal ni ko lu xew lan nga jotee ak Maya wala Aïcha ko ci jotee ñoom ñaar mu ne ko cette fois-ci kay Aïcha laa joteel Aïcha daal li ñu jotee mooy damaa am yaakaar ju tas ci moom bëgg nga xelal ma ba xam ne lan laa war a def noonu Aïcha ne ko lan moo xew mbaa jàmm gaawe ma mu ni ko man daal dama demoon kër Aïcha pour ndekki ji foofu dama demee ñu toog waxtaan benn client moom daal di fay ñëw koo xam ne xàmmee naa ko sax jour boobu ñëwul woon kooku chaque jour boo demee place Aïcha da nga ko fay fekk muy jaay muy jënd léegi nag dama ñëwoon jour boobu fekk ma ko fi ma koy laajte nis tuut mu daal di agsi waaye beneen facette la ñëwee bi mu ñëwee dafa ñëw di accuser Aïcha comme si daal Aïcha dafa am day génn ak moom ci suuf di raaw sunu relation man ak moom te itam dañuy seq yeneen ak yeneen ay wax yoo xam ne daal kenn xamul lu mu doon noonu ki nga xam ne mooy as daal di téye gémmiñ gi mel ni ku tiit ne ko lay wax nii mu ne ko billaay mu ne ko léegi yow noo def ndax gëm nga ko kon mu ne ko non man gëwuma ko man Aïcha xam naa ne du genre boobu mais nag li ci doy waar li tax affaire yi cas bi critique mooy bi Aïcha waxee ne bi ko Aïcha mbéjee ñu nar a coow ñoom ñaar ma gis réaction Aïcha xam ne li mu waxal Aïcha du dëgg ndax ne Aïcha réagir rek laa xam ne nekkul dëgg mais nag li ci ñuul ci soow mi mooy dafa génne benn audio boo xam ne bi muy vocal Aïcha pour Aïcha ñëw Aïcha daf ko tontu ne ko maa ngi ñëw audio boo ko déggee da nga xam ne lii baatu Aïcha la loolu nag moo tey sama xel mi noonu Aïcha daal di téye gémmiñ gi ne ko yow waxoo jàmm di est-ce que daal di ne laa ay nit moo lëndëm bi waxee loolu xarit bi daal di koy xool na ko c'est-à-dire mu ne yow kay liñ ma wax kan dafa mel ni Aïcha moo ko def noonu ki nga xam ne mooy Demba daal di sëgg ne man daal bu fekkee Aïcha ko def dina mu bett trop noonu xarit bi Demba ne ku ko Aïcha deful ku koy def voix bi nga dégg voix Aïcha la yow yaa ma Aïcha moo ko vocal mu ne waa xam nga jamono bi ñu toll nii ak technologie bi ni mu xarañee damay ragal ne est-ce que sopp wuñu voix noonu Aïcha daal di ree ne ko bàyyi sa xel mi ngay foowee kooku bu fekkee client Aïcha la yàgg nga ko faa gis déjà amul intention pour ñëw di sosal Aïcha li nga wax ne moom lañ jotee loolu nit mën na ko jotee ak jigéen loolu logique na yoon na maanaa ins bi daal nañ jàppale fi nekk feek ñuy gis lu koy wetti yow nag yaay xool yaay décider man du ma la xelal dara ndax bëgg ma laa xelal dara ëllëg nga naan maa la waxoon lii wala lale xoolal lu sa xel dal nga def ko waaye daal lii moom jàppal ne lii ñu waxal Aïcha moom lu am la moom parce que amul woon duñ ko wax noonu nag dem ba adduna ñëpp tukki nag xarit bi Aïcha daal di ñëw yokk ci xar mi karaw coo yàlla dem ba nag jaaxle trop xamul nan la war a def nga xam ne dafa obligé ne ko xarit bi léegi mën ngaa dem bàyyi ma dinaa waxtaan ak sama xel xarit bi ne ko baax na mais daal bul def benn bêtise say parents sa yaay ak sa tante bu ñu waxee yow tontu leen ndax ñoom xamuñu cas bi nu mu demee ak ni problème bi demee donc fële nga waxtaan ak ñoom ndax bu dul dara say kilifa lañ dem ne ko baax na dinaa génn sax wax ak ñoom incha allah mais li ma la wax nii affaire Aïcha bi bu ci wax ak kenn ndax yow yaa ngi génn ki nga xam ne mooy ummi te ummi xaritu Maya la loo ci wax ak ummi mën naa dem wax ak koog Maya noonu Aïcha ne ko rek nga xamee yooyu façon wax nag ma koo xamee yow bul am dara looy jaaxle yow kay li ma bëgg mooy problème bi bu ko nëbb sa yaay wax ko rek mu ne ko déedéet sama yaay su ma ko waxee day kontaan sama yaay Aïcha def ko dara lu ñaaw waaye dafa bañ Aïcha rek te yàlla tax Aïcha mboolem sama entourage yow rek laa ci gisul nga bañ ko mais ñi ci des ñëpp gis naa ne bëgguñu ko noonu ki nga xam ne mooy Aïcha ne ko loolu nga wax moom dëgg la man moom vraiment Aïcha ak Maya yëpp ñoo yem ci man bañu ma ci kenn te Aïcha su fekkoon bañ naa ko bi ma njëkkee trouvé gis ko du ma la ko wan ndax Aïcha ginnaaw yàlla boo xamee këram man maa tax ndax man maa ko njëkk a trouvé njëkk koo gis kon amuma ci intérêt léegi nag defal nànk te nga demee ak sa xel te problème bi nga xalaat ci bu baax xool naka ngay régler problème bi parce que tamit neexul nag ngay ànd ak nit di génn ak moom ba noppi di ko tromper ci koo xam ne da ngeen am projet mariage mu bëgg laa takk loolu moom lu ne mën naa ko muñ ba mu des loolu noonu dem ne ko baax na dégg naa li nga wax Aïcha daal di dellu
këram dellu aw yoonam. Demba nes tuut mu daal di génn ci salon bi toog yaay ji ak tante ji ñëw toog ak moom ne ko yow Demba li nga def waroo koo def waroo tëju ndax sa papa ngi nii dafa feebar wérul lu bëri yow yaa ko koy defal démb ak tey daan ko ñun juguñu néegam lan moo tax yow tamit bul tëju ndax affaire ndax ay problème yoo xam ne kenn xamul lu mu doon ne ko léegi lan moo xew wax ñu lu xew. noonu ki nga xam ne mooy Demba ne leen garaawul dara yaay ji ne ko kay dara la kay léegi man da may nëbbu man sa yaay damaa bëgg lépp loo xam ne lu la naqari la nga waxtaan ci ak man amaana man dina am solution. mu ne ko li nga wax dëgg la waaye dafa am mbir yoo xam ne man lay concerné yow concerné wu la. mu ne ko yow lu la concerné rek concerné na ma bàyyi li ngay wax te nga expliqué ma lan moo xew amaana man ma am ci xalaat. noonu Demba daal di xalaat ba mu yàgg ne ko yaay man nag vraiment dama gis ni ngeen mel ci Aïcha ni ngeen ko bañee. noonu yaay ji ak tante ji daal ne bañ ñun kañ leen bañ Aïcha mu ne kay si gis naa yéen mosoo leen bëgg Aïcha. noonu ngeen ma wan te loolu ngeen comportoo ak man ba ngeen sa yoon sama diggante ak Aïcha yem fi Aïcha moomu laa amal problème te xam naa ne bu ma leen ko waxee da ngeen ci kontaan. yaay ji ne ko billaahi mënumaa gis nit ku la bëgg ma di ko bañ te Aïcha defal na ma njëkk ndax moo la sauvé woon suur boobu nga xam ne su la bàyyi woon nga faatu moo sauvé woon sama borom kër suur boobu nga xam ne su ko fi bàyyi woon mu faatu. léegi nag su ma la waxee bañu ma ko rek xamal ne bañu ma ko dafa dine rek problème yooyu nga doon indi rek ma di wax ak yow pour mbirum Maya nga di ma ñàkkal kersa loolu moo tax ma opposé wu waxee noonu léegi wax ma lan moo xew loolu jot ak Aïcha. noonu Demba daal di ne garaaw loolu sama xol may moo ma leen koy expliquer. noonu ñu daal di forcer Demba tante ji jaar fii yaay ji jaar fii ba mu expliquer leen ko bi mu leen ko waxee nag ñu ne tukki cam bettu ñu woon xamul nañ ne nag jekk ndaw si du nit ku baax taxawaarukat la. bi waxee loolu nag ki nga xam ne mooy Demba daal di ne voilà lii laa xamoon moo tax bëgguma woon wax ak yéen. noonu nag ñu sukkandiku ci occasion boobu nag gën a dëgëral seen pas-pas ci doxin woowu ñu doon doxee xajjale Aïcha ak ki nga xam ne mooy Demba ngir opposé ki nga xam ne mooy Maya. noonu fa saase rek bu jotaay boobu jeexee dañuy jël seen téléphone woo Maya expliqué ko cas bi invité ko ci kër gi jour boo xam ne dañoo organiser ab reer Maya solo ba jekk ñëw ànd ak xaritam ummi. jour boobu itam bi ñu ñëwee ci kër gi ñoom ñaari mère yooyu muy yaayu ki nga xam ne mooy Demba ak tante Demba ñoo defoon lépp bàyyi leen ci salon bi ñoom ñu toog reer. noonu nag ñuy forcer Demba ki nga xam ne mooy Maya waaye jamono yooyu Maya mu ngi waxtaan ak Demba di ko neexal lu mu xalaat ne su ko defee wala mu wax ko dina ko neex mu koy def. Demba di ñëw nànk-nànk waaye neexul li muy def gëmm ko bëgg ko da koy forcer di forcer rek waaye xelam bu ne yar ca Aïcha rek day décroiser maanaam day bëgg a bàyyiwaat jotaay boobu ginnaaw ndax moom ba léegi Aïcha la bëgg waaye Aïcha li mu ko def itam da koo naqari ba tax mu mere Aïcha lool maanaam bëgg na waaye ñemeetul commencé naa am yaakaar bu tas ci Aïcha. ànd ak loolu Maya di profité ci occasion yooyu bëggul benn rëcc ko. yéen waa Sénégal tawat te doo faju jeex na ak Serigne Abdou Khoudoss Faye tradipraticien da leen di dimbali ci xeetu tawat yu wuute lool te xew ci jamono mel ni hémorroïde bu biir ak bu biti prostate fibrome ak yeneen cay xeetu tawat day faj itam ci wàllu alxuraan yéen ñi am jafe-jafe ci wàllu avenir bu baax yéen ñi am jafe-jafe liggéey yéen ñi seytaane jàpp wala liggéey daf lay dimbali seet nag yemu cee kenn foo mën di nekk Sénégal ak bitim réew da ngay jokk ak moom rek ci téléphone mu seetal la wax la say sarax ak lan moo lay saafara ci wàllu tradipraticien kenn mënu ko ci wàllu pajum alxuraan itam moo ci teg tànk li koy firndeel mooy fa mu dëkkoon 2014 ba léegi fa la dëkk tuxuwul benn adresse rek la am xam ngeen ni kon la muy def wóor na ndax ku nekk boo ko fréquenté yaay nettali sa morom la nga gis ci moom ci ay kéemaan jokkoo leen ak moom ci téléphone ci 77 489 98 40 77 489 98 40 Serigne Abdou Khoudoss Faye jàmbaar gi mu jàmbaar ak ni mu sellal liggéeyam ci alxuraan li tax depuis 2011 ba léegi imam la ci ñuy jiite naafila ci jumaa ji Daaru Muxti jàmbaar joojee mu jàmbaar nag taxaw temm ci séddoog waa Sénégal li ko yàlla may ci ay kéemaan mooy li tax ma leen di fàttali ni jàmbaar la lool ci wàllu pajum cosaan ni ki itam faj ci wàllu alxuraan 77 489 98 40 ngeen jokkoo ak Serigne Abdou Khoudoss Faye seen jaaxle tàqaliko ak yéen.
lu mu jàpp ne lu neex Demba la wala seen waa kër da koy def moom Maya xarit bi di ko jàppale niki noonu itam ki nga xam ne mooy xaritam boobu it moom it daal di ci wàll si maanaam xaritam boobu nga xam ne mooy Ars moom it bokk ci yëf yi noonu nag Demba di gis xaritam boobu di Ars di ànd ak Maya ak ki nga xam ne mooy Ummi ñuy contre Aïcha ba loolu jaaxal na Demba daal di togg xarit bi daal di ko waaw man dafa am lu ma jaaxal donte ne sax jamono yi maa ngi jéem a forcer ngir ànd ak Maya ndax Aïcha moom damay ragal ne faw mu tourner page bi ndax man ak moom mënatuñoo def waaye nag ba nii may wax yow Aïcha laa bëgg lu dañ sama xel ak sama xol fu ma tëddee moom laay xalaat li tax ne mënumaa nekk à l'aise moom la waaye yow damaa gis ne problème bi da nga ma cay seetaan trop ndax yow da ngaa jugé Aïcha rek toogee na le est-ce que mënoo woon ma xalaatal leneen nu ma war a def ba xam ndax li ñu waxal Aïcha dëgg wala du dëgg waaye fu mu waxee rek xaritam boobu di Ars danaan ko man awma pexe bu ma la mën a jox ndax lu ne fang kenn du ko gi jeex te ay affaire trompé ak war moom awma ci xalaat man ku ma war ma woon la ginnaaw daal di dëgëral affaire yi noonu Demba ne ko kon baax na comme noonu nga ko gisee baax na Demba léegi amatul benn nit bu mën a waxtaanal ak nit bu ko mën a conseil ndax li mu gis mooy dafa gis ne ñëpp ñoo xam ne ñoo ko wër dañ koy jàppale ci mbiru Maya noonu la Demba tàmbale nag di dem kër Maya di ko seeti ñoom ñaar ñuy génn diiraa boobu nag Demba xelam jugul benn yoon ci Aïcha jamono yoo xamee ne Aïcha moom bi xew-xew boobu amee dafa am lu ko naqari lool demoon na sax police porte plainte ki nga xam ne mooy xale bu góor boobu nga xam ne mooy Omar waaye bi mu ko plaintee dañoo daal di woolu Omar laaj ko Omar daal di tontu dëggal comme si li mu wax mu am waaye ànd ak loolu yëpp rek police teewul Omar jàpp ko ndax amuñu preuve buy wane ne Omar li mu wax du dëgg daf koo sosal Aïcha daal di toog këram jàpp njàmburam am lu ko naqari lool dundaat déception bu métti ginnaaw jafe-jafe yu mu dund at yu yàgg bi mu nekkee xale ak léegi jamono yu yàgg ca ginnaaw ay at yu takku bi yaayam ak papaam gaañoo ca bato la Joola mu nekk lu tuuti lu ndaw tey jii màgg na ba nekk jànq bokk ci nouvelle génération bii nga xam ne ñoo fekkee jamonoy technologie bi ak mbir yu yéeme yu doy waar yii di am mu nekk ak rakkam boobu nga xam ne jamono yooyu xew-xew boobu doon am ca bato la Joola ba ca yaayam ak baayam rakkam boobu di Jayna ba def doon nàmp léegi ñoom ñëpp ay mag yi jëmm lañ Jayna ba nag nekk ci wetu magam di ko jàppale waaye ki nga xam ne mooy Aïcha dafa décidé daal di tëj restaurant bi maanaam restaurant bi tijjeetul jaayatul léegi boutique bi rek la bàyyi muy dox rakk ji moom ma fay faral di nekk di jaay li nga xam ne mooy ay crème ak yu sedd jamono boobu sax seen koom-koom xawoon naa lajji demeetul noonu rakk ji toujours daf koy conseillé ba ci lenn ci dëkkandoo yu baax yi nga xam ne Aïcha amoon na ak ñoom jàmm bi mu tëjee restaurant bi ñëw nañ waxtaan ak moom laaj ko lu xew Aïcha expliqué leen ñu ne ko loolu du dara yow tijjil rek waa ji comme moom sab client la woon def na lim lay def yóbbu nga ko ci yoon ñoo ngi topp affaire yi di ci enquête yow bàyyi lépp mu sedd nga continuer sa liggéey waa ji moom dootu tegati tànk sa place ndax yow moom c'est fini Aïcha ne leen man soloon maa ko def sax météo ma waaye defuma waxuma waa ji yàgg damaa topp di ma proposer mbëggeel ñaari yoon waxtaan nag man ne daf ma bëgg ma gàntal ko waaye nag teewul mu wéyal aw nekkinam ana lan moo ko motivé mu xiir ko ci ba muy dem di changer di transférer sama voix di ko changer ak itam di ma sosal sos yu rëy yi ci kanam sama copain ak ban intérêt la ci am te sama copain boobu demoon naa ba tàmbali di am ci moom cofeel au début bëgguma ko woon dama ko doon jàppale te yàlla tax waaye moo ñëw wan ma mbëggeel ma dund ak moom loolu mu di ma jàppale ma di ko jàppale ñuy jàppalante ñu ñaar di ma may courage ci lu bëree bëri ba mu commencé koo miin problème bi daal di ci am léegi nag moo tax ma itam ma jël décision wu tëj place bi ndax problème lay daw ndax nit ñi léegi dañoo doy waar di leen fréquenté ak di jaxasoo ak moom ay jafe-jafe ak ay fitna rek la lay jural noonu la Aïcha daal di jëlee ay raison am ba tax mu tëj place am jamono yooyu dem ba Maya mu ngi koy jege di ko invité di ànd ak moom lu ne mu dugg ci waaye dem ba fu mu wéetee xelam ci Aïcha lay nekk benn bis mu ne naa doxantu comme mbedd mbuur la kenn moomu ko ma jaar côté yooyu xool ba xam nu Aïcha def ba xam place baa ngi tijji ba léegi wala naka la Aïcha du dundee daal ndax affaire bi tëj na boppam
moom comportement wu Aïcha bi mu gis ak bi mu ko soxlaa bëggoon a jëflante ak moom Aïcha xamal ko ne ko moom du jigéen boo xam ne day joxe boppam ku dul borom këram du ko xam mu gis qualité yi yu baax yi mu gis ci moom un jour viendra nag nit jógee fële rek ñëw wax ay wax rek loolu waru cee mën a sukkandiku moom daal intelligence am daal may ko muy gëm loolu à 100% ba tax na daal à part sonal googu ko ay famille même waa këram di sonal ak jegeñaalem ci mbirum Maya boobu moo ngi jëfandikoo xelam ci mbirum Aïcha noonu mu daal di fay jaar ak otoom romb bi mu ñëwee ba tolloog buntu kër Aïcha fi place bi nekkoon mu romb daal di muy dawal nànk waaye boobu moo ngi seen boutique bi nekk ci biir restaurant bi daal di tijji waaye mu gis jëmmi restaurant bi dafa tëj te waxtu wi Aïcha daan jaay lekk ci la bokkoon noonu nag Demba daal di fay jaaraat deuxième fois ginnaaw bu matee ñaar jàpp ñetti fan Demba jaaraat fa ak otoom waaye bi fa jaaree gis place bi tëj boutique bi moo tijji noonu Demba daal di droité ci koñ bi noonu ba kenn ci waa koñ bi daal di romb bi mu rombee mu daal di ubbi oto bi daal di koy woo kooku ñëw mu ne ko maa ngi jéggalu de ku baax mu ne ko dee amul solo mu ne ko man de dama jaaxle parce que restaurant bi man maa ngi dëkk bërëb sàngam dama daan jaar ci restaurant bi di fi añee mais dama fi jaar tey gis mu tëj may laaj lan moo ko waral waaye ne ko yii restaurant bi tëj na de restaurant bi gëj naa tijji de depuis sàngam ba léegi depuis délai sàngam ba léegi restaurant bi tijjeetul noonu nag ki nga xam ne mooy xale bu góor boobu nga xam ne mooy Demba daal di jaaxle daal ne restaurant bi tijjeetul mu ne ko waaw depuis délai boobu ba léegi restaurant boobu tijjeetul mu ne ko looy wax nii mu ne ko waaw mu ne ko kon baax na jërëjëf daal di bàyyi waaja mu dem ba nag toog ci oto bi di xalaat ne waaw restaurant bi lu tax tijjeetul waaw Aïcha bu fekkee li xale bu góor bi doon wax dëgg la kon Aïcha lu koy est-ce que dina tëj restaurant bi imagine toi su fekkonte ne Aïcha dafa tàmm maanaam li ñu ko waxal dëgg la da doon jaxasoo ak yeneen góor dinaa muy nekk ak man kon loolu du ko déranger kon waru koo mën a merloo ba mu tëj restaurant bi te Aïcha dafa mer xëy na clients yi loolu ko waa ji def moo tax mu mere clients yëpp tëj restaurant bi kon est-ce que waa ji li mu wax dëgg la xelam daal di tey mu ne lii daal yaakaar naa ay sos la ak ay pexe lii daal man jaaxal na ma trop waa kan la sama diggante ak Aïcha war a jaral muy def ay pexe ngir yàq ko ci anam bii te mu jaral ko muy transférer ay audio waa lii affaire bi daal ub boppam fi mu wàccee weeru otom noonu gaare foofu di xalaat la ko Omar xale bu góor boobu sosoroon Aïcha daal di romb Omar bi mu ko rombee daf ko romb di wuy téléphone yi di wax naan waaw ma ne xam lu ma bëgg li ma doon def loo def naa ko ba pare damaa bëgg nga fay ma sama xaalis bi li desoon ci xaalis bi yónnee ma ko dañoo waxante woon li ñuy waxante woon maa ngi nii di romb wetu kër Aïcha nii place baa ngi nii tëj na diggante mag waa ji yàqu na alors léegi lu ngeen bëggati li ngeen ma doon def loo def naa ko li nga ma doon def loo def naa ko léegi damaa bëgg nga fay nga mottali ma li des sama xaalis nag bëgguma ay problème Demba bi mu déggee loolu àddunaam yëpp tukki mu daal ne mais attends mais ki Omar la ki xale bu góor boobu la ki yaa Aïcha bi ki ko tuumaloon noonu Demba daal di wàcc daal di ne Omar daal di tiit daal di gestu rek gis muy Demba mu ne waaw daal di coupé téléphone bi taxaw jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Demba noonu Demba daal di muuñ daal di croiser les bras fas ay loxoom nag jàkkaarloo moom di ko xool bëtub dégg naa li nga doon wax lépp ca yàlla kii nag weeru na nag ana kan moo ko war a yónni ana lan moo ne ci ginnaaw Omar nag ku bëgg xam da ci topp ñoo lay jox dig daje épisode 12 bi fii dañuy yemale épisode 11 bi ñu jox leen dig daje épisode 12 bi ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.